alors yow situation bi jàngat bi ak li nga xam ne moo si jot a xew yëpp lañ bëggoon am sa impression avant que ngay agsi. d'accord comme ni nga ko waxee jamono ji ñu ngi wutali fa nga xamante ne moom mooy tribunal bu Pikine Guédiawaye. maa ngi ñëw pour fekk si ñëw. voilà foofu lañ jëm noonu ñu fekk si leen comme niñ koy waxee jamono ji nag ñu ngi pour démb li fa xewoon dañuy def analyse bi rek ndax dañuy jàpp ne li nga xamante ne moom mooy enquête bi dafa daal di des comme niñ koy waxee woon wàllum meurtre nekk na loo xamante ne ça va prendre 2 ans 3 ans tant que mbir mi leerul si bopp sénégalais yi rek du mën a continuer ngir rek ñu mën a joxe verdict moo tax nag su fekkente ne tey jii nii dañoo am retour de parquet ñun dañuy am benn thèse boo xamante ne moom la ñu teg mooy mbir mi des na ba tey mënul ñoo fexe ba xam exactement mbir mi nu mu tëddee ak kurayul ndax dem nañ ba ne Modou Lo bi nga xamante ne moom lañ jëkkoon wax ne moom moo faat ki nga xamante ne moom mooy Aziz Dabala ak Wali ñu joxaat keneen ne kooku faat keneen a faat donc loolu day doon problème parce que version yi bu wutee si procureur ak juge bi rek ñoom dañuy am problème donc comme jox nañ li nga xamante ne moom mooy dossier procureur bu yees bi et que jàpp nañ ni moom dinañ defaat yeneen enquête woo leen ku ci nekk si bureau ngir daal di leen entendre ñu mën a def la comparaison si li ñu waxoon démb ak li ñu waxoon tey parce que tamit nit ki bu fekkente ne yow dañu la ñëw di la enquête nga joxe tey ji benn version suba ñu laajaal la nga joxewaat beneen version ginnaaw suba nga joxaat beneen version day xaw a compliqué parce que loolu day wane ne rek am na si benn partie boo xamante ne danga si daal di fen mu am leneen li nga xamante ne aussi mën nañ ko si rek daal di jox interlocuteur muy wàllum blessure bu ñuy évoqué si ki nga xamante ne moom mooy Nabou Leye si loxoom bi. blessure boobu su fekkente ne Nabou Leye dafa blessé kañ la blessé loolu ça c'est une question bu fekkente ne blessure bi tamit dafa am. kon ça veut dire que ni et que si c'est avéré ça veut dire que ni Nabou Leye kon bokk na ci altercation bi wala fekkee na li nga xamante ne moom mooy meurtre bi lu tax mu dellu fa ci même jour bi ci ba loolu amee à 22h50 loolu tamit nekk na loo xamante ne dafa xaw a compliqué waaye ñun ba ñu sukkandikoo ci info boobu ba dem laaj ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay jegeñaaleem rawatina ki nga xamante ne saa su nekk dañuy waxtaan ak moom mu ñuy jox ay info bu ñu ko jotee muy rek sëram kooku nee na carrément Nabou Leye musul feebar gaañuwul si feebarul bu gaañoo tamit si loxo ñoom xamuñu fañ la gaañoo si loxo donc loolu aussi nekk na mbir moo xamante ne waa ndax moom wax na ni si benn côté que dafa feebaroon ba doon def ay perfusion moom leneen tamit lu amaat mooy ki nga xamante ne moom mooy keneen mooy 7e suspect bu ñu jàpp moom it papaam moom moo ko daal di jébbal li nga xamante ne moom mooy yoon ginnaaw ba police demee foofu noonu ci këram di ko bëgg a jëli fekk ñu ko fa papaam jox leen li nga xamante moom mooy parole am nee leen rek bis bu ñëwee dinaa ko andi kooku nag moom daal dinay wat bopp bi ba mu set ngir rek ba bëgg nëbbatu ci li nga xamante ne moom lañ ko xàmmee ndax photo yëpp gis nañ ni bëriwoon na karaw am na baar bu ëtt mais lépp la wat ba mu set pour que rek ñu bañ ko xàmmee mais ak suñu police bi nga xamante ne am nañ ko loolu sax taxul mën nañ la xàmmee en tout cas lu ci mën ci am mooy enquête bi des na ba tax na ñoom ñu defal leen retour de parquet mais retour de parquet nañ jàpp ne rek mën na continuer mën na amaat retour de parquet plusieurs fois tant que mbir yi leerul daal ci boppam tey duñu rek joxe verdict wala sax ñu daal di leen jox ay daan mais nag am na ci ñi nga xamante ne moom mooy parti buy défendre kii nga xamante ne moom mooy Aziz Dabala ak défend Wali ñoom nee nañ dañuy sàkku 30 ans de prison ferme ak amende koppar yu bari donc nag lu ci mën ci am daal ñun dinañ ci daal di xuus ngir daal di leen jox yeneen information yu ci gën a leer parce que nag bëgguñu di topp aussi dégg naa foog naa wala gis naa wala diw wax na ma donc dañuy dem à la source ngir mën a jox lu leer te wër fii ci Dakar. donc suñu déggee bu baax donc jamono ji dafa mel ni dañuy jiixi jaaxa que ni Nabou Leye dafa feebar. voilà dañu naan Nabou Leye dafa feebar que ni dafa wérul. si li nga xamante mooy moment de crime bi maanaam période bu ñu manigance lu ñu mel dañ ne Nabou Leye dafa feebaroon. mais li ma jaaxal au début Wally lañ waxoon kii Aziz lañ waxoon dafa feebar ba Nabou Leye moo voilà c'est ça parce que Aziz lañ waxoon moo feebar. léegi ñu ne Nabou Leye moom dafa feebaroon kon daf ko déposé dem ñibbi moo tax yeggul sax sa kër ga ñii ne déposé na ko ba ci buntu kër gi maanaam version yi dafa wute mais Nabou Leye li ñu leen si mënti wax te mu leer ni mooy. feebarul benn yoon mësul feebar blessure nag bu ñuy wax ni daf ko am ci loxo bu fekkente ne am na ko ci loxo tamit ay mbokkam ñoom ne yëguguñu blessure na que ni am na ko ci loxo
d'accord kon blessure bi dafay am lu muy firnde aussi que dafa amoon lu xew amoon ay coowoo amoon ay jàppante yu mel noonu ci ñi nga xam ne mën nañ ko déggee noonu donc loolu aussi mën na firndeel lu ni mel daal. voilà bu fekkente ne dafa am blessure mën na andi beneen brèche pour ñu mën a rek enquête bi mën a wéy parce que beneen angle de traitement lay jur. par rapport ak présence am si lieu de crime bi. waaw looloo tax nag fi mu ne nii blessure bi ñun la ñuy dem xool yi ba xam exactement est-ce que dafa blessé ou pas. parce que amaguñu confirmation dañu ne rek ba blessure amee ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo dëkk ak moom. yëguñ mus ñoo yëg ne am na blessure da ko doon nëbb. wala nëbb ko en tout cas lu si mën si am daal dinañ ko lëncër si ba xam ko daal dinañ koy dégtal. d'accord kon jamono ji démb aussi li nga xam ne bi ñu taxawee ci kanamu àttekat bi donc ci kanamu juge bi tey jotuñ génnee les informations yi nga xam ne moo fa xew tey ñu amaat retour de parquet tey yow tey foofu fii ci tribunal en tout cas nit ñi ñu ngi commencé bari. mbokkam yi ñu ngi ñëw démb dafa mel ne ñu ngi doon wax naan seet nañ fi yaayam yaay ji kenn mënu ko woon te am ñenn ñu naan yaay ji ñëw tey ñëwul yu mel noonu est-ce que am nga toute information par rapport à sa famille aussi. voilà pour sa famille am na sax ñu ma dégg ñu naan yaay ji sax dafa dem fi nga xamante ne moom mooy ci benn dëkk ñu ci ay ñaan ak lu ne et que day ñëw si li nga xamante ne moom mooy si procès doomam ngir daal di koy teewee ndax lu mën si doon tamit yaay dafa fort yaay ji demul fenn mu ngi ñëw si li nga xamante ne moom mooy procès bi démb teewoon na fa neexul nag si xol sa doom tey ji koy tuumaan si wàllum faat bakkan ndax nekkul lu ndaw mu nga nekk soutien de famille di ko doon jàppale lu nekk mu daal di koy dégg si sa der bi mu jur la ba pare li nu mel am tey ji muy toog c'est normal tey mu jooy mu sonn dem nañ sax ba ne dafa jooy ba tey ji tension dafa wàccoon démb ci guddi ba hôpital la mujjoon nekk mais lu ci mën ci am mu yéex mu gaaw moom tey tamit dina teew fa nga xamante ni rek moom mooy tribunal incha allah. d'accord de toute façon ñi ngi lay xaar nga agsi yow ak suñu beneen naataango ngeen agsi tribunal mën ñu gën a dëgtal information yi nga xam ne am ngeen ko di fàttali mbokk internet yi nga xam ne yëpp ñu ngi ñuy seetaan que jamono ji ñi ngi en direct tribunal bu Pikine di ngeen am toutes les informations yi nga xam ne moo war a xew fii Feeling Dakar dina leen ko dëgtal en temps réel en tout cas Mané bu fekkee amoo dara loo ciy dolli ñu xaarandi la. d'accord si kanam incha allah léegi dinaa leen woowaat ngeen jox leen yeneen information yu leer. incha allah jërëjëf. merci beaucoup donc gis nga mu nekkoon Mané donc xam naa ne léegi mu agsi demoon jëli ay information yu ñu waroon indil ndaxte tey ñun mbir mi dañ koy topp au fond ndaxte bëgg nañ vraiment sénégalais yi ak àdduna yëpp ñu am vraiment ñu